أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ñu jàkkaarloo seen chaîne Al Mounir TV ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci seen bayaanu vendredi. tey nañu fas yéene waxtaane li def waxu tey ay di njàmbat comme ni ko olof di waxee, muy wàllu actualité, rawatina actualité internationale loo xam ne dafa concerné képp kuy jullit, rawatina koo xam ne sunnit nga. jullit yëpp sax nag la concerné, amul sunnit amul chiite. muy rey gi nga xam ne rey nañ ko kenn ci njiitu Hamas yi, muy Ismail Huyana. ñu reyee ko fële ca Iran ci jamono boo xam ne demoon na ngir teewe xew-xew bu fa amoon bi ñuy samp seen njiitu réew bu bees ngir mu mën a jàkkaarloog askan wa waat. ñu invité woon ko ci nag mu dem, ñu fekk ko fa mu dal, daal di envoyé benn explosif, mu fekk ko ba néegam ba fa mu tëdd mu rey ko moom ak garde corps-am. muy loo xam ne metti na ci bépp jullit, war na metti ci yow, war na am naqar, ndax yonent bi daf ne woon jullit yëpp dañoo war a mel ni comme benn yaram, nga xam ne benn cër bu ndaw bu tawatee rek yaram bi yëpp day metti. waaw sa yaram bi nu mën di toll, sa baaraam bi buy metti rek dootoo amati jàmm. nee na jullit yi noonu lañu war a mel. moo tax nag comme bépp jullit ñu naqarlu ko lool. ba tey nag ñu indi thème fas yéene waxtaan ci ñan ñooy yahud, ndax yahud yi ñoo ko def. waa Israël ku leen wax yahud yi, yematuñu ci jaay doole kese, fekk suuf jàmbur ngeen fexe ba dëkk fa, waaye nag fexe ba moom ko ba yilif leen, coloniser leen ci loo xam ne du yoon, di rey ay nit, di rey ay xale, ay jigéen, di song ay hôpital. li ñuy def foo ko teg ci ñaawteef rek weesu na ko. te nag ay puissance yu mag ci àdduna bi di leen ci jàppale. loolu muy loo xam ne war na naqari bépp jullit war na jóg wax ci. ba moo taxoon tey ñu ne dañuy consacrer suñu waxtaanu àjjuma incha allah ci boobule mawdo. ñu bëgg a wax nag yahud yi lan la yàlla wax ci ñoom, ndax pareen saa yi nga dégg kuy défendre cause Israël. naan seen réew lañ nekk, dañoo am seeni droit wala yu mel noonu, te ka koy défendre nekk jullit. ba tax na kon ñu bëgg a def waxtaan bi wax yàlla lan la wax ci yahud yi ak juif yi ci alquran. bu ko defee yow mi jullit du ñu seetaan, da nga xam lan moo ci war a nekk sa taxawaay ci boobule histoire. waxuma la yahud sax, waaye jullit buy jotee koo xam ne du jullit rek, lañ la ca sant mooy nga dimbale sa mbokku jullit bi. bu fekkee moo nekk ci dëgg nga sotal ko, bu fekkee nekkul ci dëgg nga wax ko ne nekkoo ci dëgg. waaye nag rawatina cause bi nga xam ne ku ne xam ne Palestine dañ leen a jaay doole, dañ leen tooñ. kuréel googu nag di Hamas amoon ci taxawaay bu am solo, rawatina ak seen jiit boobu ñu jël bakkanam. ñu koy ñaanal yërmande yàlla ak njéggalam. kon rek dañuy commencer ci waxtaan bi comme ni mu ñëwee ci siira jaar-jaaru yonent bi ci ñi ko jàng. am na soxnaam bu ñuy wax Safiya, pour wax la rek introduire ci noonoo gi nga xam ne yahud yi noonoo nañ ko jullit yi. waaw noonoo gi nga xam ne nëbbuñu ko, tey tamit fii ak ñi ngi dund, ñi ngi def seen bakkan duñ mos a bàyyi. nga xam ne alquran aaya yim ci wax kenn xamul num toll, danañ ci ñëw ci waxtaan bi. Safiya jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla gërëm, nee na
def ne woon avant l'islam, avant moom muy dugg ci l'islam, papaam moo nekk njiitu yahudi, maanaam njiit la ci yahudi, ñu koy wax Huyay ibn Akhtab. nee na sama papa nag daf ma bëggoon moom ak sama papa bu ndaw bu ñuy wax Yaasir. nee na dañ ma bëggoon yemalewuñu ma kenn ci seeni doom, su ma bëggaan dara seen beneen doom bëgg ko sax man lañ koy jox. nee na nag bés bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gàddaay ñëw ba Quba, nee na Huyay nit ñi commencé ko seeti, bokk na ci ñi ko seeti woon sama ñaari papa yooyu, sama papa ak sama papa bu ndaw. nee na ba ñu demee teel a dem, nee na ñibbisewuñ lu dul jant bi mi ngi so. nee na ba ngi ñëw maa ngi gis ñi ngi dox ndànk mel ni ñu sonn lool wala ñoo xam ne am nañ tiis lool ak lu leen jaaxal. nee na maa ngi leen yëngal waaye faale wuñ ma comme niñ ko daan defee, jëluñ ma yëkkati ma waxuñ ma dara. nee na ci loolu maa ngi dégg seen waxtaan. nee na Yaasir wax papaam ne ko est-ce que gëm nga ne moom la, est-ce que gëm nga ne moom la? mu ne ko waawoo moom la de, confirmé naa ne moom la. foofu li ñuy junj mooy dañoo jàngoon ci seen téere yi ne melokaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëpp mi ngi ci seen téere boobu di tawraat. waaw buñ ko gisee rek mandarga yi dañ koy xam ci sens yi, loolu la ñuy confirmer foofu. mu ne ko léegi nag loo namm ci moom, waaw lan moo nekk ci yow, lan nga jàpp ci moom daal. mu ne ko xanaa noonoo ko fii ak maa ngi dund, fii ak maa ngi dund ma noonoo ko. te noonu la ko defee. yahud bu bon boobu dañul di nëbbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noone goo xam ne gu tar la, comme nim noone képp kuy jullit ak lépp luy askanu l'islam. waaye dañul ci ay teg ay stratagème, ay pexe, niki noonu tamit di leen toujours di leen yéene lu bon, di xaar mu dal leen. nee na bokkoon na sax ci ñi nga xam ne ñoo doon coaliser ak waa Quraysh ak noonu jullit yi ba ca la ghazwatul ahzab amee woon, mooy benn xare boo xam ne amoon na ba yonent bi defoon stratégie gas benn pax bu mag ci xelal goo xam ne benn saxaabam bu ñuy wax Salman moo ko xelaloon, ñu gas benn pax bu mag mu wër Madina. yéefar yi des fa mënuñ faa dugg ba mujj ngelaw lu bari fekk leen fa, ñu mujj sax réeroo seen biir ba lañ mujj bëggoon mooy encercler yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fexe ba dal ci kawam ak jullit yi, mujjeewuñ ko am. nee na kii bokkoon na Huyay mi ibnu kii papaay jabaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Safiya. Huyay ibnu Akhtab bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon pexe yooyu ba mu am. léegi nag gannaaw ba xeex bi ba ko lislaam gañe te yéefar yi daw nañ, lañ bëggoon amuñ ko, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dogu ngir dagg boppam, comme noonu la boo xam ne daal nëbbatul ak noonem te mi ngi màbb lislaam. yonent bi ba muy dagg boppam nag mu ne ko duma yedd sama bopp, duma yedd sama bopp mukk ci noone gi ma la noone mukk. waaw ndax dafa nekk loo xam ne yàlla moo ko dogal ci man en tant que koo xam ne bokk na ci banu Israël. waaw donte xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi xeex ak yàlla ci daanu nga jëm. waaw ndax ñu déggee ci ne ku noonu yonent bi rek yaa ngi noonoo yàlla, ku noonu lislaam yaa ngi noonoo yàlla. kon kuy jàppale noonu lislaam wala noonu yàlla tamit xamal ne ca noon ya nga bokk. kon xool leen gi gàcce bu yéeme. waaw nangu na de waaye xol ba moo bañ. waaw xol bi moo bañ. xam na ne képp koo xam ne yaa ngi noonu ak yàlla ci daanu nga jëm, waaye ànd ak loolu mu insister continuer ci yoonu noone googu ba mu jaral ko sax mu dee. waaw loolu mooy yoonu koo xam ne dañ koo mere. waaw
moo tax alquran di leen tuddee al maghdubi ghayril maghdubi alayhim wala dallin bi ngay jàng ci fatiha chaque jour di ci muslu yàlla bañ a bokk ci ñoom yahud yi la ci nam ndax ñoom yàlla da leen a mere te buñ jàngee aaya yi di ñëw da ngeen ko xam wala dallin mooy nasaaraay ñoom dañoo réer mooy chrétien yi waaye juif yi moom yàlla da leen a mere kon buñ toppee melokaanu yahud yi ci alquran ak li nga xam ne yàlla wax na ko ci ñoom da nga gis ay mbir yoo xam ne ay kéemtaan yu dul jeex niki noonu tamit bi ci njëkk mooy yahud yi yàlla daf leen classé ci alquran ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a noonoo jullit yi waaw buñ ne la ku gën a noonoo jullit yi jullit ban noon la gën a am bu ko gën a sonal bu neel yahudi ndax alquran nee na baada auzu billahi min alshaytani irrajim la tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu alyahuda walladina ashraku nee na da nga fekk ne ki gën a tar ci noone ci nit ñi jëme ci jullit yi nee na mooy yahudi waaw yahudi la jiital teg ca ñoom cay teg ak ñi nga xam ne dañoo bokkaale kon ci téere yàlla bi ba léegi yahud yi ñi nga xam ne ñoo gën a yeyoo fay goo xam ne fay gu bon la ngir seen ak bon ak seen jëf yu bon mooy yahud yi ba léegi alquran nee na qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan inda allah man laanahu allah wa ghadiba alayhi waaw ndax duma leen xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a tar maanaam ñoo gën a yeyoo yàlla fay leen mbugal mu gën a tar mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen rëbbum yàlla mooy koo xam ne daf laa soril yërmandeem mere leen ci mere googu sax dem na ba soppi leen ay golo ak ay mbaam xuux boo xoolee seen histoire maam seen noone gu doon noone l'islam nga xamal ne bépp yonent bu mos a woote rek l'islam la woote benn diine bi la kon moo tax yonent ba mujjee ñëw ñi bañ a topp rek mooy nekkuñu ci benn diine lañ leen di jàppee kon ñoom yonent bu mos a ñëw rek noone nañ la ci noone googu nag yàlla demoon na ba alak leen ci wala ci ñàkk a topp ndigalu yàlla ak ay digleem alak leen ci ba soppi leen ay golo ci yenn saay mu soppi leen ay mbaam xuux wala mu xiirtal leen ñuy jaamu ci ay caaxaan loo xam ne lépp lu dul yàlla ñu di ko jaamu te di ca kontaan nee na dégg nga ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci position ba ñu nekk hakaza ñoo gën a sànku tamit bañ a jaar ci yoon wi nga xam ne yoon wu jub la ba léegi ci alquran juif yi yàlla mi ngi leen di melal comme ay nit ñoo xam ne ñu iñaan lañ ñu égoïste lañ seen xol yëpp la ca feeñ mooy lan ak mbañeel nee na ak keñaan gu nëbbu boo xam ne ñi ngi ko dencal julli di yaakaar nañu ñoom lépp ñoom ñoo ko moom ñoo gën ñëpp ñoom ñooy peuple bi nga xam ne ñoom la yàlla tànn ñoom ñooy la ñu tuddee seen bopp ay doomu yàlla maazallah ñu jàpp ne daal ku dul ñoom rek ay nit lañ ñoo xam ne dañ leen a war a liggéeyal ci lañ doon wax ne ci li alquran nettali ne wa qaalu lan yadxula al jannata illa man kaana huudan aw nasaare tilka amaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin demoon nañ ba gëm ne kenn du dugg aljanna lu dul koo xam ne yahud la wala chrétien yàlla ne leen loolu de seeni nar la seeni fen la indi leen lan mooy seen preuve ci ne yéen rek yéen dugg aljanna bu fekkee wax ngeen dëgg kon ñoom waxuñu dëgg mu wax ci beneen aaya ne wadda kathiru min ahlil kitaabi law yarudduunakum min baadi imaanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahumul xaq dañoo ngéeju ñoom ñu bari ci ñooñ ko téere te mi ci namu yahud yi ak nasaraan yi bu fekkoon mën nañ leen a delloowaat ngeen nekk ay yéefar ñoo xam ne gëmuñu dara te tamit loolu jamono bi danga koy gis ndax pexe yu bari yu noon yi di utiliser di ko jàllal ci nouvelle technologie yi ak seeni pexe yu ci bari yahud yi bokk nañ ci ñoo ko tëgg bu fekkee nekkul ñoom kese ñoo ko tëgg ngir rek maanaam jullit yi duñ nekkati ay jullit ñu def ko ngir keñaan goo xam ne mi ngi ci ñoom donte xam na ne sax jullit yi liñ nekk mooy dëgg moo leer
ndax ni leen gisee ni dañoo gëstu alquran xam ko xam la ca nekk yépp. yahudi yi ci alquran ñoom ñooy nit ñi nga xam ne ay duurkat lañ ay narkat lañ fen daal ñoo ci jël pee wax lu dul dëgg sos def ay pexe yooyu mooy seen mbir samaa'una lil kadhibi akaaluna lis suxt waaw ay déglukatu ay fen lañ niki noonu tamit lekkkatu ay riba lañ ñoom yahudi yuharrifuna al kalima an mawaadi'ihi leen yàlla jox ci xam-xam mu jógee ci tawraat bu lekk ñu wax ko ne ko yàlla waxee dañuy seet nam leen neexee ak nañ ko bëggee ñu waxee ko noonu ngir lan seen daraja gën a yéeg ak seeni intérêt bopp moo tax yàlla di wax ne wa yaquluna ala allahi alkadiba wa hum yaalamun dañuy wax loo xam ne ay fen la ñoom wóor leen ne ay fen la ñoom yahudi waaye xam nañ ne ay fen la waaye seen ak ñame yàlla tax na ñu continuer ci dem nañ banaan sax yadullahi maglula wa qalat al yahud yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniya dem nañ banaan yàlla ci seen ak ñame yàlla ak seen ak ñàkk rus dara seen xol yu tëju naan yàlla dafa nay waaw yàlla dafa nay moo tax yàlla téye seen loxo yi ñu gën a nay ñëpp yàlla ci seen wax jooju sax yàlla rëbb na leen ci dem banaan ñun dañoo am waaye yàlla dafa ñàkk waaw hakaza wax yu rëy yooyu nga xam ne daan nañ ko wax ñoom yahudi yàlla mi ngi leen di askane ci alquran ba léegi ñoo xam ne ay moykatu yàlla lañ ay ñu weddi yàlla lañ ndax demoon nañ bay jaamu aw nag ci jamono boo xam ne Musaa mi ngi dund dem wuy ji boroomam bàyyi leen ak Haarun waaw jox leen loo xam ne lu leer la ay preuve yu bër waaye ñu ne sami'na wa asayna dégg nañ waaye dañuy moy yàlla nag def seen xol bëgg loo leen aw nag ñi di ko jaam waaw ndaw gëm gu bon goo xam ne dégg nga maanaam ndaw lu bon loo xam ne seen gëm ga digal na leen ko bu fekkee ñoom ay jullit lañ yahudi yi yàlla dafa kaste muur seeni xol nee na moo tax ñoom ñoo gën a néew ci ñuy dugg ci lislaam boo xoolee ñiy tuub bari na waaye ñi ci ëpp ay chrétien la ñuy doon wala ñoo xam ne ci yeneen gëm-gëm lañ nekkoon wala ñu gëmul woon dara sax waaye yahud nga gis mu tuub dugg ci lislaam lu jafe la te alquran moo ko wax fi bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihim al anbiyaa bi gayri xaqin wa qawlihim qulubna gulf bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuna illa qalila mu ne ci nee na ba weddi giñ weddi kóllëre ñàkk respecté giñ ñàkk respecté kóllëre seen diggante seen borom te mooy la ñàkk jëfe gi nga xam ne ñàkk nañ koo jëfe téere bii di tawraat gannaaw ba ko yàlla wàccee ci seen ab yonent ñu ne danañ ko jëfe danañ ko topp ñu ñàkk jëfe loolu fecc kóllëre la dem nag weddi aaya yàlla yi nee na yemuñ ci waaye rey ay yonent ci loo xam ne du dëgg amuñ ci benn àq ci rey leen ndax yonent maasum la du def luñ koy reyee kon ku rey yonent rek kooku kirim la nee na ñu def ko ci lu dul dëgg ak wax ji ñu wax naan suñu xol daal dafa am lu ko muur ba leer munu cee dugg iman ba munu cee dugg yàlla na leen ankay yàlla moo kaste seen xol yi moo tax ci seen kéefër gi ñu néew ci yéen rek ñooy dugg ci lislaam muy lu mat a bàyyi xel kon yahud yi ci alquran yàlla ay criminel la leen tuddee ay criminel la leen qualifié te boo xoolee waxu yàlla bi da koy firneel yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna nabiina bi gayri xaq ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi aaya yàlla yi di rey yonent yi ci lu dul dëgg di ñi nga xam ne dañuy woote ci maandu ak jub ñu leen di rey wala ñu leen di faagaagal physiquement di leen rey ci physiquement wala moralement hakaza kon loolu lu mat a bàyyi xel la yahud yi yàlla mi ngi leen di qualifié ci alquran ba léegi ñoo xam ne ay warkat lañ ay pexekat lañ te war ak pexe moom jëfu seytaane la jikko seytaane la koo gis mu bari ay pexe fu mu toll di la ay pexe rek xamal ne xol ba leerul ku sa xol leer da ngay bàyyee sa bopp suñ borom tabaraka wa taala lépp nga teg ko ci njub ak xam hakaza
loolu mooy seen mbir ak fecc kóllëre moo tax alquran ne saa buñ seqee kóllëre ak kenn rek dañuy bàyyi kóllëre ga da ay workat lañ dañuy wor ndax ñu ëpp ci ñoom gëmuñu yàlla dañ koy mbubboo rek alquran mi ngi qualifié juif yi ba léegi ne ay nit lañ ñoo xam ne def bàkkaar moom yomb na leen lool bëgg nañ ko lool waaw ndax ci loolu ci lañ weddee ba pare sosal Mariama soxna Mariama nga xam ne ku yàlla ñoŋal la muy saalixatu ñu jiñ ko njaaloo sosal ko lu mag wax tamit na ñoom ñoo rey Isa te loolu amul kum nirool lañ jël ñu suspendre ko du moom nee na tamit ci alquran nee na seen lekk gi nga xam ne dañ koy lekk riba te xam nañ ne yàlla daf koo tere ak di nax nit ñi di lekk seen alal ci lu dul dëgg nee na xamal ne daal ñun yàlla yooyu yëpp ñu ngi koy gis te ñu ngi pareel ñi nga xam ne dañoo weddi mbugal moo xam ne mbugal mu metti la bokk na ci leen alquran qualifié ñoom juif yi nee na ay nit lañ ñoo xam ne dañuy taal fitna ay taalkatu fitna lañ bari na guerre yoo gis ci àdduna bi seen pexe génn ci ñoom yahudi ngir lan pacte yoo xam ne signé nañ ko ci loo xam ne day doxal àdduna te yaakaar nañ ne ñoom seen gànnaay yooyu ñuy def il faut ñu am ñuñ ko jaay te bu ñu jaay ko nag il faut ay guerre am comme guerre yu bari bokk nañ ci ñoo xam ne ñoom ñoo koy taal ñoom ñoo koy alimenté loolu alquran yàgg na koo wax niki noonu tamit ak di def loo xam ne dañuy yëkkati noonoo ak kiñaan ci nit ñi kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah waaw yàlla ne saa buñ taalee safara rek ngir xeex yàlla mën na koo fay te da koy fay waaw defuñ lu dul di dox di yàq ci suuf te yàlla buggul ñi nga xam ne day yàq dañuy yàq ay nit lañ ñoo xam ne alquran nee na yàlla daf leen rëbb sori leen yërmandeem fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum ci fecc gi ñu fecc kóllëre bañ a jëfe la ca tawraat bañ a dëggal ne yonent bi ab yonent la te moo mottali yonent yi ci la leen yàlla rëbbee daal di wowal seen xol yi ba sax aaye dootuñ ko waxati na ko yàlla bëggee dootuñ waxati la muy firi waaye la neex seen bakkan rek la ñuy wax nee na rëbb googu yàlla rëbb na leen ko sax lu jiitu yonent bi di ñëw ndax seen jikko la rëbb na leen ba rëbb leen ci seen làmmiñu yonent yi lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa ibni maryam dalika bima asaw wa kaanu yaatadun nee na ñi nga xam ne dañoo weddi ci banu israil te mooy yahud yi yàlla rëbb na leen ci làmmiñu yonent yàlla di daawud rëbb leen ci làmmiñu isa ibnu maryam ngir mooy goo xam ne doon nañ ko mooy ak jalgati ñàkk a tegu ci yoon goo xam ne def nañ ko hakaza luñ mën di wax mënuñoo tënk aay yi nga xam ne yëpp ñëw na di wax ci yahud yi seen ak mbon ak seen ak sikk ak seen pexe yu bon muy loo xam ne lu yàgg la ci ñoom mu continuer ba suñu jamono kon jullit bu nekk war na xam ñan ñooñu ak yàlla lan la wax ci ñoom nga may leen mën leen moytu te dëkkee saa bu nekk di leen rëbb waaw di ñaanal tamit suñ mbokk palestinien yi yàlla jàmmal leen surtout ñu nekk ca Gaza la ñuy dund metti na ñu koy metti lu suñu xol di taxaw seen kanam di ñaanal njiitu Hamas boobu yàlla yërëm ko xare ko aljanna di jéggalu bu baax a baax lu jub ci waxtaan wi ci yàlla lu ci dëng ci ñu ko doon waxtaane suñu gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.